Balla Gaye dafa bañ Siteu daan na Balla Gaye gauche la ko bëgg a dóor Ada jël na ko takk na ko Ada Fass jël na ko Ada Fass daan na Liss Ndiago ci wax Siteu bu dof loo ba bëri làmb ji maanaam Balla Gaye da koy daan te du ko daan dànk sax bu ko daarul ñaari jël sax lay wax. est-ce que xam nga ni Balla dina ko njëkk a daan arbitre bañ ko loolu déggoo ko kenn wax la ko de. Balla dina daan Siteu arbitre bañ ko. dina ko njëkk kon kay jël amul. dina ko njëkk a daan saako yi boo jëla lay doon parce que moom day daw rek. comme que da ngaa mën a fen lu nu wax nga ni yaa ko xam tax xamoo lu. mooy Siteu combat moog Balla Gaye li ca nar a xew moo garaw. lan moo ca nar a xew sëñ Ibrahima. waaw bëri ba pare naan lan moo xew fan laa nekk nii. nga ni Siteu doomu jalwaa gi dina bëreeg Balla Gaye numéro 2 ba pare lan moo xew. man lépp lu may wax damay bëgg nga téyewaat vidéo bi di nga fi ñëwaat Siteu dina bëreeg Balla Gaye ba pare naan lan moo xew ba Siteu est-ce que duñ ko dóor mu daanu. laa ilaha illallah. wallahi tallahi dina duma Siteu dina ko daan li ñuy bañ a dégg mooy bu ñu bëggee lamb ji ñetti chine yi man maa koy indil Balla Gaye 2 barki yonent yàlla. dalal xelam te xam ne bu jàppee Siteu làmb ju gaaw lay doon te da koy daan. amatoo loo wax jeex na looy lambi Siteu ak Balla Gaye day daan Siteu. gis nga Balla Gaye nii ni mu nekk roi des arènes dana nekkaat roi des arènes incha allahu taala te ba muy nekkaat roi des arènes. non xamul Siteu. nga ne Balla Gaye numéro 2. lamb su ma koy seet day mel ne luñ ma tegal nii ma koy seetaan. ci la ko yàlla jaarale. Balla Gaye ak Siteu sama xam-xam bii ma yor di ci seet moo ma wan Balla Gaye daan Siteu te incha allahu taala bu dimanche ginnaaw suba soriwut loxo Balla Gaye lañ yëkkati. ak lu mën a am. incha allahu taala. mais damay dégg bu Siteu daanu Balla Gaye ñu dagg seen course. dañuy wax gis naa fi sëriñ su bëree bëri dañ doon taxaw di nat naan mooy li ma lay wax ne sëriñ si ñu ci bëree bëri comme ay seet ni ay nangam jàmmuñu ko dañuy nat naan ay bu Sa Thiès daane Zarko Balla Gaye kii dana ko daan maanaam bu Balla Gaye daan nga xam ne bu Sa Thiès daanoo Balla Gaye day daan dama ne la ñaari ndam yëpp yàlla jox na ko waa Guédiawaye. laaj ma tax ndax lan combat boo xam ne dafa bëri ay mbir yoo xam ne saan nga am 50 CNG na jóg si baax bu loolu yëpp amee ba saraxu làmb ji génn ci programme làmb ju bëri xeex lay doon loolu xeex dañuy xeex bu métti bi ñoom ñaar combat bu neex mooy dàq saison bi combat bi Ada Fass Liss bi lii maa koy dóor métti waaye nag ci bëri lay jeexee benn combat benn mbër bi na def cuune gu rëy ci ay tànkam lam bi dal foofu la combat bi di jaaree di jeex tànk yooyu benn mbër bi xam naa nag kan mooy daan waaye duma ko wax xam nga. may Sénégal may lam te waa Liss waa jàmm gën. waaw waa Dakar Lamine ñëpp laa fa amal jàmm moo waxee diw mooy daan rek yàq combat bi waaye bu combat bi demee ba ca suba sa Lamine woo ma téléphone ma wax la nii at nii. dina def plateau en direct bu ñu nee suba la lamb ji. ci bëre lay ci dóor lay tàmbali yu métti waaye ci bëre lay jeexee kuy daanu ci tànk yi la ñuy jaar daan. mais saraxu. Seydina Muhammad darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah balaa Balla Gaye di dem France wallahi alazim nii laa gis lay def nii loxo bi nii mu leen ne dina kor Siteu te dina ko dóor ay uppercut man Selbé maa ko wax j'assume mes responsabilités balaa Balla Gaye di dem France di entraîné ji la ma yàlla woon Balla Gaye def nii loxo bi bu fekkonte ne dafa ni nii la ñu xam ne daf koy dóor mais nii toujours kor lay doon dugal c'est sûr et certain ndax man def ma boxe mais damay seetaan boxe bu fekkonte ne lu muy dóoroo ci kam nii lay def mais tôt ou tard xaw ma benn dóor lay doon xaw ma ñaar mais Balla Gaye dina kor Siteu billahi wallahi taala mais dama ne la li siy xew laa ma jooju 4 at bi lay jeexee. Balla Gaye Siteu 4 at bi lay jeexee dañuy kenn ki day gëdd morom mi forcé waa ji daw ruccee ko mu wàcc. oy la ilaha illallah ndax jàmm gën ñooy reer wala Guédiawaye. dama ne la foofu laay taxaw. jàmm gën di Guédiawaye ku ci reer. yoo xoo nga ne. ci langue wala ci digg saako. si fekk saako yi la laa ma ciy jeexee loolu dafa am ko moom foofu.
non bàyyi ma taxaw foofu. bàyyi ma taxaw foofu. waaw. bala nga ci peegu saako yi 4 appels. non leer na itam du ma dem VAR waa jaa ngi ku ma yóbbu VAR ma may la 1 million. kontaan na. ñu dee damante baaraam. ñu dee damante baaraam ñoom ñaar. Balla Gaye xof na. mais si laa ngi replier. si taa ngi replier. ndeysaan. xeex nañu ku nekk ñam na sa morom attention daw nañ daje Siteu jël na ko takk na ko Siteu takk na ko Siteu takk na Balla Gaye Siteu takk na Balla Gaye Siteu takk na Balla Gaye waaye Balla Gaye dafa bañ Siteu takk na Balla Gaye dafa bañ Siteu téye na am na ngemb waaye Balla Gaye amul ngemb Siteu koy tegal chaise Siteu ngi tegal chaise Siteu koy tegal chaise ba tey ji Siteu dafa Balla Gaye bañ na Siteu koy ngoobu mais Balla Gaye dafa bañ ba tey ji Siteu koy ngoobu mais Balla Gaye dafa bañ Siteu daan na Balla Gaye attention quel combat quel alburax nee naa la wàcc ma daan naa la warul boo daanee da ngay féete kaw ndeysaan xam na champion bu mag bi toog di Ndiaga Dolé daanu waxtaan ak moom parce que tey def na exploit boo xam ne exploit extraordinaire xeex nañu looy def nañ ko ndeysaan loola jeex na tey ñu dee damante baaraam lépp lii fii lay leere attention ma ne léemu sotti li cokkaas na droite waaye gëmul loolu crochet gauche la ko bëgg a dóor Ada jël na ko takk na ko Ada Fass jël na ko Ada Fass daan na Liss Ndiago Ada Fass daan na Liss Ndiago jël na mu rëy quel combat Ada Fass def na exploit boo xam ne exploit extraordinaire moom la Ada Fass def tey jii salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi xamoon na leen di partager di aimer vidéo bi sama gars yi gis naa nag ni ngeen di seetaanee samay vidéo gis naa ni ngeen di aimer gis naa ni ngeen di abonné gis naa leen maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm si loolu noonu mais tey dañoo am ay sëriñ yoo xam ne dañu leen a indi woon tey li ñu waxoon ci combat Siteu ak Balla Gaye ak combat Liss Ndiago ak Ada Fass yéen a gisandoo ni mu demee yéen a déggandoo sëriñ yi liñ wax pourtant sëriñ yooyu noonu di wax lu ñu wax lu am nag li ñuy wax yépp dara amu si pourtant dana am koo xam ne day seetaan vidéo bi dégg sëriñ bi wax ne Balla Gaye mooy daan Siteu daan Balla Gaye li mu waxoon amul pourtant am na koo xam ne day seetaan loolu noonu ba pare dégg sëriñ bi fen ba pare ci suba sax waa jooju noonu di seetaan sëñ bi muy fen mooy jël xaalisam dem joxaat ko sëriñ bi pour mu seetaan ko sama gars est-ce que loolu yëngu na maanaam yow ki nga dem pour mu seetaan la chaque jour nga dégg muy fen ci làmb ji muy fen ne nii ne làmb ji nii lay demee làmb ji jeex ñu ma xoon amul du benn yoon de su fekkoon benn yoon la kese ñu ne dafa juum quoi xëy na yàlla moo doon mais chaque jour ñuy wax loo xam ne du am chaque jour ñu ne kii mooy daan après keneen ci daan keneen chaque jour ñu ne kii mooy daan ki ñu waxoon ne mooy daan chaque jour noonu lay demee pourtant chaque jour dañuy am client yoo xam ne non man doomi aadama jaaxal na mu quoi barki alxuraan doomi aadama jaaxal na ma yow nit ki day nekk ci say nopp yi di la fenn chaque jour lan moo tax chaque jour nga koy gën a wóolu pourtant moom moo lay fen de nga koy gën a wóolu di ko jox sa alal di ko jox sa xaalis pour mu lay seetal ñi nga dégg ci vidéo bi ñu wax yépp am nañu ay client pourtant de ñoo xam ne dañ leen di seetal non gars yi jaaxal nañ ma wala ñoom dégguñu sëriñ yi li ñuy wax man daal doomi aadama jaaxal na ma quoi billaay wallaay mais nit ñi ñuy nax loolu seen problème la quoi seen problème la te comme yaa ngi seetaan nit muy fen nii en direct nga koy seetaan ba pare nga jël xaalis demal ci moom nga ne ko seetaan
loolu gàtt xel mënu weesu loolu noonu am na ci koo xam ne nag man yàgg naa ko si quoi buy wax maa ngi koy gis mooy waaju xeex bi du mu sol mbaxane bi quoi yéen ma gën a am kap bi mu waxee ne jël bi ci côté saako ya lay nekkee vidéo boobu noonu yaakaar naa mat na avril la woon quoi avril moom la doon wax combat Siteu ak Balla Gaye ne kii daan ci côté saako yi lañ koy daanee kàttabe lañ koy daanee foogu moom fan yi maa ngi koy suivre quoi mais li muy wax mën naa wax ne maa ngi koy gis quoi mais dafa bëri ñoo xam ne xamuñu dara buñ ndekkee léegi nii dem fii ci télé bi boo leen laajee lan ngeen ndekkee ñoom fàtte nañ ko bu yàgg mooy loolu fàtte nañ liñ añee fàtte nañ liñ reeree dara xamuñ ko lu dul toog ci internet bi rek ñu dekk la ay micro ngay fen bi wax loo xam ne dara amu si non waa léegi combat yaa ngi nii ki ngeen waxoon ne mooy daan léegi moo daan nan ngeen di def léegi ñoom duñ sonn de duñ xaadi ñoom tamit duñ xaadi quoi chaque jour ñu baat leen mais duñ bàyyi quoi man loolu moo ma si gën a jaaxal lan moo tax ñoom du ñu am jom bàyyi yow fen nga ñu tegal la say fen nii chaque jour ñu tegal la say fen ne lii yaa ko wax nii la demee amul ci suba sa nga defaat vidéo di ko xaat nii lay demee quoi yow doo bàyyi def wuti neneen yow amoo xam yaa ngi jéem a nax nit ñi dem nañ ko xam ne yow da ngay nax nit ñi yow nit ñi xam nañ loolu yow doo bàyyi nga dem defi leneen nga dem bay quoi tool yaa ngi foofu tool yaa ngi fi liggéey am na si dëkk bi dem leen liggéey dem leen wëri leneen moo gën ngeen di toog di nax nit ñi quoi billaay wallaay dem leen defi leneen quoi lii du seen métier lii xamoo leen ko mënoo leen gis gisoo leen dara doomi aadama jaaxal na comme ni ko sëñ bi di waxee mais grave ñi ñuy nax ñoo ko def chaque jour ñu fen bu doon xeeb ci suba sax nga gis bu jël xaalisam dem ci sëñ bi ne ko seetaan pourtant moom moo fenoon démb de fen baa ngi nii tege yow nga gis fen boobu noonu yëpp tegu ko ñëw naan ko ay seetaan ma defaral ma lii kooku tanewu la xamul dara day soob nii rek di nappaale ku ci dal benn yoon rek mooy booy xool nag combat bu amee ñoom ñëpp benn affaire bi la ñuy wax dañuy ñoom xam nga ku xamul dara ku njëkk a wax rek te ñi ci toog dañuy yaakaar ne kee gis na quoi li mu wax moo am ñi ne ñëpp dañ koy toppandoo ku ci ñëw ne combat bi noonu lay demee bu daanu amee ñoom ñëpp ay am daanoo loolu imagine rek bu ci kenn daloon wax contraire bi ñëpp bu ñu waxoon ne Balla Gaye mooy daan fan am kenn koo xam ne dafa ne Siteu mooy daan dal si bu génnee lu muy wax ñëpp dañuy wax ne Balla Gaye mooy daan gisuñu dara mais man maa gis quoi maa ne Siteu moo daan buñ muusoon sax di def loolu quoi ñëpp buñ demee beneen côté bi keneen ci ëpp leen xel ñëw génne ci beneen côté bi mën na am mu dal si quoi mais gis nga xamuñu dara lii mooy wane ne xamuñu dara quoi comme bi may def passement permis quoi bi may def code bi may passé permis quoi bi may def code noonu gis nga ki njëkk a ñëw di wax table ki njëkk a ñëw li mu wax ñu ne ñi toppaat yëpp ñi toppaat yëpp loolu lañu wax xamuñu dara ñun ñëpp a yem xamuñu table yi xamuñu code de la route xamuñu dara ki njëkk a wax rek li mu wax ñun ñëpp moom la ñuy topp loolu nag moo daal sëriñ yi quoi noonu la ko demee bëggee naa leen gars yi abonné leen di partager di amee vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf